jógee ba Thiès ñëw si anniversaire. damaa wàcc rek daw ñëw. ànd ak Adama Fall ak Oustaz Thiep. ñoom la ñu àndal ñëw. maa ngi leen nuyu baax di la ziar. ñëw ci suñu anniversaire bi. xam nga man yàlla dafa def. Sonko seexi sama doom yi la. man sama ñetti tout temps yëpp la 15 lañ judd ñoom ñëpp 15 lañ. kenn 15 avril. kenn 15 décembre kenn 15 août. moo tax la 15 bu jotee damay am contentement quoi. kon sa doom yi ak Sonko ñoo bokk seen bés bu ñu. waaw ñoo bokk bés anniversaire. moo tax ñoom tamit ay kilifa lañ. boo leen fekkee école ay ndaanaan lañ. xam nga la 15 moom ku ci judd ndaanaan ngay doon. moo tax. mais alors ban yëg-yëg nga am bon parce que ñu bëri en tout cas ñëw nañ mobilisé wu def délégation ñi ñëw pour fêter li nga xam mooy anniversaire seen kilifa gi. sant parce que xam gars yi xam na ne lii du ay fo du ay caaxaan. c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu ne leader politique day def anniversaire ay nit ñëw buntu këram musul am mayu yàlla la ku yàbbu nangul ko ñun ñëpp xam na ni nag Sonko mooy nit ki ci àdduna nit ki yàlla bind ki ëpp ay noon ci àdduna moom la. moo ci gën a baax. moo tax mu bari noonu moo ëppi noon ci àdduna moo tax suñu gisee lii nit ñi jógee fu ne ñu jógee Diourbel Tamba Thiès Saint-Louis ñëw pour souhaiter ko joyeux anniversaire loolu lu am solo la dañ ciy kontaan am contentement bu baax a baax dañoo yéex a ñëw ne ñu doog a egsi mais bu démb doon tey 5 heures du matin fi la ñu doon a fekk bu ko defee ñu toog fi ba anniversaire bi jeex fanaan fi comprendre nga raxas doog a ñibbi Thiès. mais alors mais camarade président Ousmane Bassirou Diomaye Faye nee na divergence amul si digganteem ak Ousmane Sonko ñëw na leeralaat seen diggante. non kulu naa yee bëgg divergence mais divergence amul ñoom ay maag rakk lan on se rappelle en 2024 mënoon naa bañoon na désigner président Diomaye mu désigner woon Guy Marius Sagna mënoon na ko désigner bu désigner woon Guy mooy nekk candidat waxuma sax désigner Guy mais su ko neexoon moom mënoon nañ ne nañu dàq élection yi pour ma nekk candidat kon tey moom mooy nekk président jàpp naa ni divergence amul ci seen diggante mais dafa am ñun lu ñu waxante woon ak sénégalais yi nag dañu waxoon ne réduction des comptes bi day am dañu waxoon ne ñi rey sunu doom yi 89 sunu doom yooyu ñu rey dañoo waxoon ni xalaa ku li xaal dinañ leeral ba génn ñi leen rey mais plus loin dañoo waxoon ne 10 militaires ñoo réer ci guerre bi entre 2021 ak 2024 fukki militaire hormis Fulbert Sambou ak Didier Badji 10 militaires ñoo réer xamuñu fu nekk ba tey seen ay njaboot ñu ngi wër fu ñu nekk ba léegi armée bi waxuñu leen ñoom seen doom yi fu ñu nekk ba léegi ils ont été portés disparus loolu rek war na jar tax ñu justice bi dox def liggéeyam ñun leen rek la ñuy laaj président Ousmane Sonko waxul parce que dafa mer la mu waroon a mer na ko ci diggéen ak Macky Sall ba jëlee ko fi waxul parce que dafa mer mais dafa gis ni ki nga xam ne rey nañ doomam booy Cheikh bi dëkkoon Parcelles Assainies nu mu tudd ah Cheikh Wade ñun ñëpp gis ne dañ koo visé dóor ko bal fetal mu dee waaw kooku papaam ak yaayam votel nañ Diomaye parce que dañoo bëgg ki rey seen doom ñu feeñal ko bëgg nañu sénégalais yi jubóo seen biir sénégalais yi amuñu problème ci seen biir une trentaine de personnes une quarantaine de personnes yu yoroon réew mi doon def leen neex sénégalais dañuy wax ne ñoom dañoo war a layoo ak ñooñu nag ñi rey suñu ay doom dañoo war a layoo ak ñoom ñi sàcc suñu xaalis dañoo war a layoo ak ñoom ñi réeral suñu ay militaires dañoo war a layoo ak ñoom il y a jamais vérité sans justice il y a jamais réconciliation sans justice gis nga Macky Sall bi mu fiy toog en 2011 Macky Sall ak waa Y'en a marre ñoom ñoo taaloon Sénélec bu Thiès Macky Sall ak waa Y'en a marre ñoo taaloon état civil bu Tivaouane bi Macky Sall faloo jàpp ci kenn moo tax li amoon ci nguuru Macky Sall répété wu su Macky jëloon ay responsabilités ba mu toogee li amoon nii du amaat mais comme que fexe nañ ba amaat ñun li ñu war a def ñun lenn la mooy fexe dootu amaat mais la moo tax sénégalais yi manifesté ñu doon leen bala fetal pourquoi mais loolu tant que justice amul loolu du mën a leer dañoo war a justice la ñuy demandé président Bassirou Diomaye Faye ñun moom la ñu fal mooy sunu président de la république ba 2029 mooy sunu président ñun moom la ñuy topp ba 2029 parce que moom sax Sonko lay topp du dëgg comme Sonko lay topp ñun ñëpp ñoo bokk benn parti politique li ñu bëgg mooy justice bi na def liggéeyam loolu la ñuy demandé li ñu demandé mooy les gens yi ne ci biir administration di saboter nan leen dàq
ñi ne ci justice bi di saboté nan leen dàq ñi ne ci armée bi di saboté nan leen dàq parce que mënoo concevoir président Ousmane Sonko daan ne mois de juin la joxoon ne ministre yëpp nañ joxe seen ay feuille de route ba tey amul benn ministre bu joxe feuille de route am parce que am na benn administration bu ne ci suuf les secrétaires généraux les DAGE ak ñeneen ñi nga xamante ne ni ils étaient là affaire bi doon neex ci ñoom boo ñëwee un bon jour ngeen da ngay dagg loolu di leen fippu résistance boobu administration bi def ci loolu la ñu war a jóg amuñu problème personnel ci suñu biir ñun dofuñu dina jàppuñu pantongaluñu sénégalais yi xeex ba jox ñu ñaa ñu dañuy xuloo suñu biir tey la ñu gën a nekk benn mais nag pour sénégalais yi mën a réconcilier sénégalais pour sénégalais yi mën a nekk benn il faut justice def liggéeyam xale yi ñi rey fa mu leer xaalis bi ñu sàcc il faut mu leer voilà militaires yi réer il faut ñu leeral leen wala dañ ko bëgg a bàyyi noonu parce que su ma gisee ñu ne am na ay policiers yu def ay bavure ci ay nit ba nit ñoo ñàkk seen bakkan leeraguma ndax ñu ngi ci enquête bi xam nga tax loolu di amaat parce que li weesu kenn lijjantiwu ko boo lijjantiwul li weesu lii nga xamante ne mooy amaat ay bavure day continuer di am parce que danaa impunité day am mais kon nañu lijjanti loolu nañu lijjanti justice bi économie bi est à terre li tax mu nekk à terre gars yi ñoo leb 18 000 milliards fen ñu Macky Sall fen ñu ne 13 000 milliards la leb ba mu demee ñu xam ne 18 000 milliards la leb kon diggante 13 000 ak 18 am na 5 000 milliards. ana 5 000 milliards la. loolu war a leer nag. loolu duñ ko leeral. may wax ñuy jàpp ay 50 millions ay 20 millions. te bàyyi fi Ousmane Sonko joxoñ leen dossier 1000 milliards. dossier 1000 milliards la leen Ousmane Sonko joxoñ dossier boobu bu ñu ko toppee nan jàpp ponkal yi war a jàpp Amadou Ba raada gargot Amadou Ba premier ministre war na tëdd këram Macky Sall war na tëdd Maroc Mame Mbaye Niang war na tëdd Maroc jëli leen ñooñu ngeen indi leen moo gën ñun bu ñu waxee benn kàddu ngeen ñuy rëbb nan jëli gars yi sàcc suñu àll rey suñuy doom tëj leen ci kaso bi loolu la sénégalais yi soxla waaw Badara mbaam Gadiaga ngay wax non mbaam sëf la rek Badara mbaam la mbaamu sëf la rek parce que nekk mbaam sëf weesuul ay nit utiliser di la fay xaalis bi ngay saaga Sonko mbaam sëf la man je prête à ce que ñu bàyyi ko 4 ans ci kaso bi waaw ba xam ñan ñoo koy finance ba muy jéem a déstabiliser réew mi kon waxu Badara Gadiaga wax bu ñu weesu la daa fëggoon dënam ne moom kenn mënu koo tëj daa fëggoon dënam ne moom am na ñu ne ci ginnaawam kenn mënu koo tëj ragalul du tapé du mboqat mu ngi kaso non te on les attend encore. société civile am nañu si waaw société civile salaire ya Ousmane Sonko dagg yeneen Macky Sall joxoon moo leen metti Birahim Seck conseil économique social environnemental la nekkoon amoon salaire niki nag boo daggee salaire am dina la mere sama papa Aliou Tine nee na ko Ousmane Sonko jox saakub xaalis ñun fi ñuy jëlee xaalis bu ñu ko jox dañoo am xaalis bu ñu ko jox suñu amoon xaalis bu ñu ko jox ñu jox ko ana sama frère gis naa ko fii léegi Macky Sall daf ko castré kooku Macky daf ko castré mënutul am doom mënutul am jabar balaa ñu jël saako xaalis di ko jox Aliou Tine ñu jox ñu ne faj kooku du dëgg société civile amul ci réew mi c'est des vendeurs d'illusions ñoom dëkk bu ñu dem jéem koo taal wala jéem a xool nu ñu def ba am ay financement extérieur mais Sonko trouvé na la solution financement yi leen la jox bitim réew yooyu la ñuy dagg on verra. seen intérêt dafa menacé wu moo tax ñuy wax. non ñoom seen ay intérêt yàgg naa menacé wu xamoon na ne Sonko bu toogee du bàyyi ay ingérence di am ci réew mi ay nit yu nekk bitim réew di financer société civile pour ñu bëgg a déstabiliser réew mi mais li ma jaaxal wax naa leen ko Birahim Seck nee na ni ñu jàppee Badara Gadiaga àndu ci d'accord na Birahim Seck laaj naa ko question ne ko est-ce que bi ñu saaga Sonko yow génn nga daan ne Badara Gadiaga waroo saaga Sonko est-ce que bi ñu saaga Sonko société civile bi nee na waroo saaga Sonko ñoom ñooy nekk fa di leen tàcc naan saaga leen ñu société civile ñooy leen défendre loolu na dafa jeex ci réew mi amul société civile amul kuluna amul raada gargot ku fi def ko ne ci kaso bi ngay dee ndax ñun gars yi ba doon yëngal fii yéen fii ngeen nekkoon toog wala rëbës ngeen nekkoon rëbës ngeen nekkoon ñii bàq ya ñii armeer ya ñii hôpital ñii rëbës kon ñoom bu ñuy yëngal la leen bàyyi fi ñu toog je suis désolé du leen bàyyi ñu toog nañ assumer seen ay responsabilité
maa ngi sant di leen gërëm. d'accord alors Mati Sarr Niang maa ngi koy gis bëgg nañ xool nu ñu ko woowee. jëlama Ada. waaw Ada waaw bëgg naa woo Mati ne ko suñu Ada ñu koy laajte. voilà Ada ñu lay ziar. waaw yal na yàlla nangu ziar. allez-y Ada. xaaral mu door affaire yal na yàlla nangu ziar. Ada lan ngay sànni ci d'abord anniversaire bi mobilisation bi ak nit ñi niñ fi dajaloo ko jëm. waaw loolu lu mënul ñàkk la parce que le président Ousmane Sonko lu nit waxadi xam nga ni c'est le porteur moral de ce projet là. Le président Ousmane Sonko c'est le père de cette révolution là. Le président Ousmane Sonko mooy le responsable moral de ce projet là. kon tey jour anniversaire am mu tombeek bés bii nii tey ak li mu nekk di dund fan yi ak ñun fi ñu toll ci tournant bi ñu toll fii dañu jógee ñun suñu réew ñëw uniquement pour wan ko ne ko suñu engagement ba démb ak bërki démb tey la gën a intact suñu engagement ba ñu amoon ci yow suñu confiance tey lañ ko gën a porter à ton égard suñu gëm ak suñu wóolute tey lañ ko gën a porter à ton égard lu mu dugg ñu dugg ci fu mu yéeg ñu yéeg fu mu toog ñu toog ñu ngi ànd ak moom tànk ak tànk mbagg ak ndagg jusqu'à ñu am réussite de ce projet là ci kattanu borom bi. coow li bëri woon na fan yi mais si suba gis nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi muy def di dem Bénin Sonko moo ko gunge image yooyu bu nga ko gisee lan la def. non loolu rafet na ñu am ci mbégte am ci kontaante mais dañuy fàttali rek benn mbir dafa baax ñuy fàttali parce que ñun dañoo gaaw a fàtte lan moo indi maanaam wax sax waru woon mun a bañ a am. parce que pour man amul dara lu gën a fort un contrat moral le contrat moral moo gën a fort institution le contrat moral moo gën a fort sax laa la wax ni charte nday réew mi parce que c'est ce contrat moral là moo indi tey fi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog ñun dañoo tolloon ci benn période boo xam ne dañoo dund ma fàttali rek sénégalais yi dañoo dund 4 siècles et demi d'esclavage 3 siècles et demi pardon dund 1 siècle et demi de colonisation di dund néocolonisation jusqu'au 2024 bii Ousmane Sonko ñëw ne son projet pendant 10 ans muy wax ne l'ennemi de ce projet là c'est l'impérialisme c'est les multinationaux c'est nu ñu koy waxeeti nasaraan yi nga xam ne ñoo ñuy dunde ñu ànd ci ak moom loolu mu ñëw bëgg ko dakk 2024 bu ñu delloo ci courrier bi nga xamante ni maître Clédor Ciré bind na ko wax na lépp président Ousmane Sonko ba mu ne bëreet jóg ñan ñoo jug ànd ak moom c'est les anti-impérialistes ak les panafricains ak ñi bëgg dëgg ñeneen ñëpp bañ a ànd loolu ci ànd ak moom ci loolu les gens du système ànd ci système bi ñu demee ba fin bi si la ñu changé ñoom seen système de combat ñëw bëgg a dugg bëgg a def politique bi ñu demee ba fin bi jot dañoo recyclé wu dugg ci ni ñu koy waxati dem ci seen base arrière Ngagne Demba Touré mi ngi koy wax la dernière fois pour man les bases arrière de ce système là mooy c'est l'administration c'est les banques c'est dans toutes les couches de la société et que loolu noonu pour ce combat là c'est un combat pour man pur et simple contre l'impérialisme c'est un combat pour ñu doon dunde Sénégal démb ak barki démb ñooñu ñoo bañ a génn ñooñu bañ a libéré ba tax na tey lépp lu ñu mën pour xeex président Ousmane Sonko parce que xam nañ président Ousmane Sonko mooy kan lépp lu ñu mën pour xeex président Ousmane Sonko pour faagaagal ko pour nasaxal ko dinañ ko def te ci loolu lañ bëgg c'est ce qu'ils veulent c'est ça que je suis en train d'expliquer et je pense que toi tu as parfaitement compris et que il est temps pour que tous les Sénégalais comprennent que le système s'est divisé pour mieux régner bi ñu nekk woon depuis esclavage depuis colonisation actuellement ñuy dund sur le néocolonialisme et que loolu ñun duñ ko seetaan comprendre nañu moo tax ñun ñëpp ñu def bloc derrière le président Ousmane Sonko qui est le porteur moral de ce combat là te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est notre frère dañ koy fàttali benn mbir le contrat moral bi mu amoon ba mu nekkee ci biir prison ba mook président Ousmane Sonko parce que lépp lu démarré mi ngi démarré ci sa contrat moral boobu olof dafa ne góor ca wax ja li ñu waxante ñoom ñaar seen biir waru woon génn ku ci nekk da nga waroon respecter parce que président Ousmane Sonko nee na bis coow loolu bis bu génnee lenn tax mu génn c'est parce que ni rappelé na ko nangu ko déglu mu woowaat keneen rappelé waat ko nangu ko déglu mu woo seede rappelé ko et ce contrat moral là il est moo nekk au-dessus de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekk au-dessus de toutes les institutions de ce pays là parce que suñu révolution mi ngi tàmbalee ci contrat moral boobu ñu am ci néeg parce que dañoo yëkkati pour marquer panier ci panier bi ñëpp yëpp kenn jotul président Ousmane Sonko ne ko indi Bassirou nañ cungam Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yeggale ko kon tingam boobu noonu bu mu fàtte ne dañ koo tingoom
te lañ waxante woon bañ koy tingoom mooy buñ la tingoomee ba nga àjji li nga àjji ñun ñëpp nañ ko bokk lekk kon loolu buñ ko fàtte c'est ce contrat moral là tout est parti de ce contrat moral là kenn amul droit fàtte ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul droit fàtte ko président Ousmane Sonko amul droit fàtte ko ndax ñoom ñëpp le contrat moral là moo leen sut ñoom parce que loolu mooy defar loolu mooy yeggale sur notre projet te damay fàttali rek ne l'impérialisme comme ni ko Thomas Sankara doon wax c'est un mauvais élève si tu le chasses par la porte il va essayer de revenir par les fenêtres et le système il est tellement profond que ni Jacques Foccart da doon wax ne le système da koo njar daanaka da koo dugal partout dans les couches de la population dafa nekk ci administration yi nekk ci kër kilifa diine yi nekk ci société yi nekk partout dans les peuples sénégalais. donc finalement lan ngay demander Bassirou Diomaye Diakhar Faye. damay demander du Bassirou Diomaye Diakhar Faye dong laay demander damay demander à tous les sénégalais ñu rappeler ne combat bi ñu doon mener c'est un combat pour jot suñu souveraineté na ñëpp delluwaat ci suñu base de départ 10 ans la ñuy toog di xeex le système 10 ans. ñu mën a benn discours boo xamante ni Sénégal yëpp adhéré ci mooy ce qui est un discours de rupture un discours pour récupérer suñu souveraineté muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy ñi nekk ci administration bi muy ñi nekk ci police bi nekk ci gendarmerie bi nekk ci armée bi nekk ay fonctionnaires nekk ay élèves ñoom ñëpp dama leen di ñaax ñu delluwaat ci sa projet initial muy sa projet là bi nga xamante ne mooy le début de cette révolution président Ousmane Sonko nag def na waru garam ba mu demee ba gis li ko jaaxal génn na nee na dama leen di rappeler def na waru garam ñun ñu fi teew tamit ñu ngi jéem a def suñu waru gar pour jàppale président Ousmane Sonko ci ce projet là président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam naa ne moom it dina toog waxtaan ak Ndiaye Ndiaganaayam dellusiwaat si l'orthodoxie de ce projet là parce que ce projet là c'est le seul salut parce que mbayum tàndarma laa koy tuddee ñun mënuñ cee jariñu suñu dooma ci waru jariñu tey Ngagne Demba Touré dafa expliquer la dernière fois boo gisee ñu topp suñu ginnaaw di ñu jéem a diviser xam nga ñan la mooy ñu ñuy dundee di ñu muucu pendant des siècles tey mënuma comprendre Sénégal nekk un pays producteur de pétrole entreprise bii de Woodside prévision bii passé dafa ne 1700 milliards la prévoir si 1700 milliards yi mu prévoiroon il a récolté 2200 milliards ñu ne ko fayal 41 milliards mu bañ na duma ko fay mais on est où Woodside ne du fay 41 milliards yooyu noonu mu récolté te dañ ko dëgg la dañ ko tàmbaloon Woodside ne du ko fay Sénégal porté ko plainte Sénégal gagné le procès Woodside porté waat ñu plainte au tribunal international fële ca Paris ci lan ci 2000 et quelques milliards ñu ne la fayal 41 nga ne doo ko fay parce que dañ ko tàmmoon dëgg la li mbokk mi di wax bu ma jógee ci Woodside ma ne Eramé muy xëcc suñu zircon bii tous les jours cette société là d'Eramé Donald Trump yéen a ngi koy dégg mu ne pour mu continuer la guerre avec l'Ukraine va falloir Ukraine jox ko ses terres rares yéen a ngi koy dégg yéen ñëpp xam ne Donald Trump loolu lay laaj les terres rares ñun Sénégal ñu am ko mu nekk fii Eramé di ko muy zircon bi chaque jour xam nga Eramé ñaata lay récupérer fii il récupère presque plus de 2200 milliards 2000 tonnes ñaari train la yor wala 3 trains tous les jours dafa am benn train buy dem le matin am benn train buy dem le soir est-ce que xam ngeen ni benn tonne zircon lu muy jar les familles elmilites xam nga benn tonne lu muy jar $1900 sénégalais yi jël leen seen machine à calculer ngeen calculer 2000 tonnes multiplié par 1900 gàtt tous les jours Sénégal dina fi génn plus de 3 milliards wala 4 milliards par jour ci zircon bi rek laay wax zircon boobu noonu di génn 4 milliards Ngagne Demba Touré moo waxal boppam moom directeur u SOMISEN nee na 10% yi état du Sénégal am mënuñu koo récupérer et que vous pensez pas que c'est eux qui sont derrière tous ces putains de safurla tous ces problèmes là parce que eux ils veulent pas partir ñun la ñuy dundee il est temps nag ñu delluwaat ci te ñu bàyyi ñuy wax ay réalité état amul li président Ousmane Sonko wax laa gëm état xoolal yaa koy tegal ne ko doxal ma lii mu doxal ko ku mënul doxal ñu fut la door loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko artu na ministre yi nee na tout blocage sera identifié tey suba li mu wax ministre yi démb ci conseil interministériel bi loo ko gisee. mais président Ousmane Sonko dafa laal fi jara laal parce que xam na ne y a des sabotages. damay fàttali ne Jacques Foccart moom mi tëgg ce système là moom la général dogaloon mu tëgg ce système France africaine chaque système là moom
le général de Gaulle mu tëgg sa système France africaine Cheikh Focar dafa ne Sénégal nii laa ko téye nii ak nii lañ ñi dellu ci mémoire Focar Cheikh Focar dafa ne fu nekk am na fa ay itam partout dans les co am na ñu sant Fall ñi sant Diop ñi sant Aïdara c'est le français leen di fay tous les fins du mois ils sont dans le système ñoom xoolal heure bu nga xamante ni xoolal soxla nañ leen dañ leen di activer président Ousmane Sonko li mu wax démb ci réunion bi leer na nee na képp kuy jéem a bloqué di projet dinañ fexe ba identifier la xam yaay kan tu seras identifié yéen ñëpp yéen a ngi may dégg yéen tappalekat yi ne ci biir di bloquer les projets on va faire face à vous président Ousmane Sonko li mu wax dinañ ko def il est temps que ni xoolal ku bëggul servir Sénégal nga génn si biti ñu abal ñu parce que on est déterminé ce projet là day yegg par force ci kattanu borom bi inshallah rabbi continuer jël patriote ba léegi voilà ñu continuer jël li nga xamante ni beneen dugal wala ñu voilà ba léegi ñu continuer jël li nga xamante ne moom mooy réaction yi voilà donc li sama mbokk bi wax fii nii kenn mënu ci doon daal kenn mënatu see dolli dara waaye dama koy réconforter si damay jël bal waaw damay jël bal ba Europe pour terminer rebondir fii nga xam ne foofu la terminer la réalité du pouvoir gis nga mbir ni mel rek ki ko jiite nam mel rek noonu lay mel loolu loo ñàkk jàng loo gàtt xel xam nga ne mbir moom ki ko jiite ni mel rek la mbir mi di jiite la lay mel donc réalité du pouvoir boobu noonu amul président Ousmane Sonko moom lañ fal premier ministre korité jot mu doon premier ministre mu dem julli ji korité sans pour autant mu utiliser moyen de l'État jël otoom dem julli ji korité julliyeet mais duggul sax si biir jumaa ji si biti la lal sajaadeem ci naaj bi loolu boo ko waxoon benn ancêtre boo xam ne ni Abdou Diouf la dundal premier ministre Abdou Diouf la dund ko premier ministre Abdoulaye Wade danaan la lii mënta am Sénégal ndax suñu autorités yi ay demi jël lañ jàpp mos a jàppee seen bopp ñii nag dañoo marqué rupture am na benn philosophe bu doon wax ne ce ne sont pas les titres qui font les hommes ce sont les hommes qui font les titres kon loolu boo defee corrélation bi ak réalité du pouvoir rek da nga xam ne boo incarné pouvoir ni nga mel noonu la pouvoir bi di mel yaa ngi gis fekkee ne tu as décidé d'être un marionnette donc tu feras les mêmes résultats que tes prédécesseurs donc bu fekkee ne nag da ngaa ñëw pour marquer rupture assumer sa souveraineté xaala kulli xaal il faut que nga marqué sa empreinte boo xam ne ni dañuy xam ne andi nga rupture li nga andi nii wuute nag lool ak li nga xam ne moo fi nekkoon di leen remercier bu baax kon li ñuy ñëw fii nii pour célébrer anniversaire u président Ousmane Sonko kulunaa yi ñu ngi naan ñu est-ce que yéen am ngeen liggéey man miy wax ak yéen suba damaa war a corriger ji BFM comprendre nga ñun dañoo ñëw fii pour déclarer li nga xam ne nii moom lañ mos di dund ndax instant bii nii patriotes yi dajee nañ ñu ngi saafante ñi gëjoon a gisee ñu ngi gisee yaa ngi gis saafante nañ waxtaan nañ mais loolu dañuy projeté ne am na yeneen échéance yoo xam ne nii ñu ngi ñëw municipalité yaa ngi ñuy xaar comment dirais-je élection président conseil régional ñu ngi ñuy xaar loolu nag la ñuy préparé de telle sorte que si commune yëpp ñu am fa maire yoo xam ne ni ay Pastef la ñuy doon bu ko defee ñoom ñu mën a soutenir projet bi accompagner les autorités pour que agenda de transformation 2050 bii nii ñu mën koo eggali mu nekk bonheur sénégalais yi lii laa waxoon ne dinaa ko ci dolli di leen gërëm di leen sant vive la presse aussi presse parce que presse bi ñu leen di sànni xeer mais am na presse boo xam ne mu ngi am taxawaay ba léegi journalistes yi gëm leen seen bopp gis nga man enseignant la il fut un temps génn ne enseignant sax da nga koy rus mais on a combattu ba tey on n'a pas honte d'être en face des Sénégalais pour affirmer notre statut pour dire que ñun enseignant lañ ni ko enseignant yi defee ba xeex de revaloriser seen statut yéen ak journalistes yi itam surtout nag les jeunes journalistes yéen a am responsabilité yooyu noonu parce que je me rappelle bi ñu nekkee ci grève bi ba métti am na ci ay paaw enseignants yoo xam ne nii bi ñu Serigne Mbaye Thiam génnee wax ne dinañu yokkal 15000 francs
am na pas yu enseignant yu nangu woon nee nañ loolu mën naa jënd diw mën naa jënd ceeb mais ñun en tant que jeune loolu dañ ne loo insulte la yéen jeune journaliste yi yéen a mën a révolutionner seen corps boobu noonu bu leen déglu les vieux journalistes yi nga xam ne nii souvent seen argument d'autorité la li ma toogee ak diw li ma toogee ak autorité diw di leen jaay ne yéen ñoo génn nañ affaire yooyu noonu xamuñ dara gëm leen seen bopp te imposer seen bopp salaamaaleykum wa rahmatullah